Yàlla moo leen fi tegoo dañu koy nangu. Pastoor TV, Pastoor TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoor TV. Dire que M. Birane Ngom a reçu un seul soutien institutionnel venant des autorités du parti. Je vous pose la question. Très bien. Et pourtant, Dieu sait qu'on n'a jamais pris l'initiative même de faire une déclaration de presse pour attirer l'attention des autorités du parti. Puisque c'est un leader qui nous a toujours empêchés de parler à la presse et de faire focus par rapport au développement local. Et c'est ce qu'on a fait de 2019 à nos jours. Mais maintenant, à 5 mois de la fin d'un mandat, de 2018 à nos jours, il n'y a aucun responsable auprès du président Birane Ngom, ni ses militants, ni ses sympathisants, qui ont reçu un seul soutien venant des autorités du parti. Et vous pensez que ça, c'est normal? Donc, il est temps aujourd'hui, Monsieur le Président, nous attirons votre attention pour vous dire que Dieuppeul-Derklé croit au président Birane Ngom. Et pour vous prouver cela, en 2019, lors des élections des présidentielles de 2019, le 24 février, M. Birane Ngom, on lui avait confié le centre de vote d'Ibrahima Seck B. Il y a 3 centres dans cette commune. Les 2 centres ont été confiés par l'autre tendance. Les résultats sont sortis au soir du 24 février. Ibrahima Seck B s'est retrouvé avec 48%. Les 2 autres centres, Derklé 2 et Ibrahima Koïta, se sont retrouvés avec 46%. L'autre point ou signe révélateur, en 2022, lors des élections législatives, le Yewwi a raflé tous les 51 bureaux de vote dans cette commune. Un seul bureau de vote a fait l'exception, le bureau 20, où M. Birane Ngom a voté. Il a gagné son bureau de vote et il fait partie l'un des rares responsables du département de Dakar qui a gagné son bureau de vote. Donc vous croyez que si cette personne, on lui confie la coordination et la commune, plus un soutien institutionnel, vous ne pensez pas que Dieuppeul-Derklé va redorer les couleurs marron-beige? Donc c'est ce que nous attendons aujourd'hui de nos autorités. C'est ce que nous attendons aujourd'hui du président de la République. On n'est pas là pour frapper sur la table. On n'est pas là pour essayer au moins d'orienter qui que ce soit. Mais on est là pour revendiquer au moins quelque chose qui nous revient de droit et qui revient de droit à M. Birane Ngom. Monsieur le Président de la République, Monsieur Macky Sall, di la wax ni la ñoo ngi ñëw nekk sa ginnaaw responsable nekk sa ginnaaw militant muy Monsieur Birane Ngom mu nekk fii ci commune u Dieuppeul-Derklé génne poosam waa commune bi mën nañ ko témoin lépp loo xam ne war na ko ci commune bi ci population bi fi nekk lépp loo xam ne war na ko def ci militants yi ak ñeneen ñi fi nekk mi ngi koy def mi ngi dem ci dëj yi di joxe ay enveloppe mi ngi dem ci ngénte yi di joxe ay enveloppe mi ngi dem ci mariage yi di joxe ay enveloppe nit ñaa ngi feebar di andi seen i enveloppe di andi seen i ordonnance di ma ko jox man di ko jox faal mu koy jaarle ci man di ma ko jox maa yore commission sociale ma ko koy jox li mu ci man di ko jëlee ci poosam di ko ci def vraiment kii président ñun Birane la ñu bëgg nga jàppaleel ñu ko cérémonie bii ngay def nii tas gouvernement bii di ñëw nii pour nommer dañu bëgg nomination nga joxal ñu ko Birane fii dafa jot voilà di lancer appel aussi monsieur Amadou Ba Birane ñun xam nañu fi mu toll ci yow Birane xam nañu yëgeel bi mu am ci yow ba mu yëgee ni Macky Sall tànn na la nga nekk candidat lu mu ñu wax toogaay amatul na ñëpp jóg kii fi nekk nii tey su ma ko jàppalewul kan laay jàppale ñu ni ko président ñu ni ko mu ni waaw ñu ni ko yow depuis boobu ba léegi 2018 ba léegi yaa ngi sonn ci parti bi du Macky Sall du Amadou Ba teguñu dara sa loxo ñun ñoo ngi nii ñun yow la ñu xam yow la ñu àndal teguñu dara sa loxo ñu bëgg ñuy continuer nañu continuer woon Macky Sall toog na ba ni léegi mi ngi dem Amadou Ba la andi présenté ko parti bi ñu nar a ànd ak Amadou Ba ci élection yi ba léegi dara mënul tegu sa loxo ah non attends non attention nag léegi dañuy taxaw xoolaat suñu bopp parce que élection yi jëm élection yu sensible la élection la yoo xam ne war nañu ko gagné war nañu gagné commune Dieuppeul-Derklé te lépp loo xam ne mën nañ ko war ko mën a defal Birane mu defal ko Amadou Ba dinañ ko def mais président aussi tamit tas bii ngay tas sa gouvernement bii nii ñun commune ñun militant wu Dieuppeul-Derklé
ñun ñi nga xam ne ñoo fi dëkk nekk ci ginnaaw monsieur Birane Ngom di liggéey dañu bëgg nga joxal ñu ko nomination dañu bëgg nga dañu bëgg aussi nga joxal ñu ko dara ñun militants yi ànd ak moom ak ñeneen ñi nga xam ne dañuy liggéey mu mën a teg dara seen loxo. asalaamaaleykum assistance bi man la Dieynaba Diop responsable des femmes nekk fii ak Birane Ngom jiite jigéen ñi jongoma yu ñaawul ñi nga xamante ne tey dañoo fas yéene ñoo fekkee point de presse bi te Birane moo leen ko jaral kon maa ngi nuyu ñëpp di nuyu organe de presse yi fi daje yëpp di nuyu kilifa yi fi toog di sargal ñëpp te tamit di naqarlu tiis bi nga xamante ne moo dal suñu kaw au niveau de la commune de Dieuppeul-Derklé Maguette ñoo nga si naxtu borom bi bu ñëwee rek dañ koy nangu di ñaan yàlla xara leen àjjana firdaws tey dañoo ñëw si point de presse bi pour sargal d'abord suñu leader Birane Ngom ndax teewaay bii Birane Ngom moo ñu ko jaral Birane Ngom moo ñu tax a jóg te depuis 2018 Birane li mu tàmbalee ba léegi jóg si Birane moo nekk leader bi nga xamante ne si commune de Dieuppeul-Derklé dafa accompagner femmes yi accompagner leen sur accompagner leen si financement depuis 2018 mi ngi accompagner femmes yi accompagner leen si GIE yi 18 GIE yoo xamante ne ñoo jotoon a am récépissé mais tey toll na presque 40 GIE loolu dama koy seede si femmes yi toog daf leen ne ñëw leen tey ma jox leen ngeen dem yóbbu seen këyit foofu ñu bëri tey seede nañ ko kon Birane mooy produit bi nga xamante ne dafa neex a jaay dafa neex a waxal ñun nag jigéenu commune de Dieuppeul-Derklé ñu ngi taxaw si ginnaaw Birane Ngom sur le plan sanitaire def na fi semi accompagné na famille yaakaar naa ne man loolu fekk ma fi sax ñoom caam ñi fii la leen fekk fii ñu bëri ñoo xamante ne jiitu nañ ma fi macha allah Birane def na fi loo xamante ne dama ne benn leader def ko fi de mais en tout cas il est le seul boo xamante ni dans le domaine social il est imbattable te loolu ñëpp seede nañ looloo ñu tax ñu xar suñu tànku tibéen parce que man ni PDS laa nekkoon mais dama ko bàyyi ne Birane Ngom laay àndal si dynamisme si logique ñu bëri ànd ci ak man yàggul en 2022 la fi def financement de 60 millions jàppale jigéen ñi te ba léegi Birane taxawul ne kenn fayal mi ngi leen di accompagner parce que bëgg na leen gën a jàppale waat toujours moo ko jigéen ñi ma ne leen Birane dafa bëgg jàppale jigéen ñi si wàllu financement mais naka lañ koy xamee naka la ñuy mën a amee ndimbal yooyu monsieur le président de la république son excellence monsieur Macky Sall ñu ngi lay interpeller nga xam ne suñu leader bi di Birane Ngom il fait du social day jàppale jigéen ñi te pour mu jàppale jigéen ñi il faut nga jàppale ko li Fall wax slogan boobu moom la ñuy tenir dafa jot tey fi ñu jot a jaar man dafa am ay affaires yu ma jaaxal ma koy laaj parce que dama seetlu ni suñu parti dañoo jël benn nit jox ko lépp wàccee ko ci commune te moom ci boppam gisuma lu mu defal parti mu amam beneen leader bu nekk ci biir commune kenn joxu ko dara moom mu defal lépp parti bi te parti bi delloo ko dara partant de ce constat may laaj ñun dañ cee bokkul wala dañ ñoo fàtte. dañ ñoo fàtte. dafa war a leer dañu cee bokkul wala dañu ñoo fàtte bu mu ci mën a doon dafa jot ñu gëstu ñu parce que am ñamal moo gën na la ray te monsieur Birane Ngom bi muy wàcc ci commune bi man APR authentique la ca APR bu njëkk ba li APR traversé ba yegg si fii lépp maa ngi ñoom ñoo ko dundandoo tey jii bu dul woon wàccu Birane Ngom ci commune bi en 2018 man damay gedd opposition laa jël kon tey jii nii su ma desee APR ba léegi c'est grâce à monsieur Birane Ngom
man dama cee bokk ci combat bi balaa APR di exister Dekkal Ngor laa fa nekkoon kon gore naa topp leen ba léegi nii moo tax ma ni leen am mosal dafa gën na la rey te dafa jot. dafa jot. parce que mënuñoo jël nit jox ko lépp jox ko tous les moyens yóbbu ko ci sphère bi mu nekk jox ko décret wàccee ko ci commune bii mu ñëw fekk APR di sukuraat ñëw fekk Benno Bokk Yaakaar di sukuraat ñu ne ko demal nga perfuser parti bi perfuser coalition bi jël commune bi teg ci loxo parce que tamit bu ñu fàtte ni commune bi waa Yewwi Askan bi ñoo ko moom de te tey jii nii kañ fi njëkk wàcce su matoon li mu mat commune bi suñu loxo lay nekk parce que en 2019 suñu loxo la nekkoon li tax ñu ñàkk ko autorités yi war nañ ci réfléchir en ce moment responsable yi nekk ci biir commune bi di représenter Benno Bokk Yaakaar benn leader lañ ciy sentir mooy monsieur Birane Ngom te lañ koy sentir yëpp amul décret amul levier te terewul guddeeg bëccëg mu ngi ci population bi mu ngi def lu baax mu ngi def lu baax mu ngi wax lu baax mu ngi dox lu baax mu ngi liggéeyal Macky Sall fas yéene taxawaat ci ginnaaw Amadou Ba jàppale ko comme ñun ñi toog fii ñëpp parce que loolu lañ doon ñaan ñu falal ñu Amadou Ba comme candidat waaye lekkati kese naxuti bëy Birane Ngom dafa am ñu ko topp yaakaar moo ñu fi bàyyi mais du loo xam ne nii lu concret la lu responsable yi teg suñu loxo ngëm moo ñu fi bàyyi waaye nag dafa am foo xam ne buñ fa tolloo foofu ñu jooy metti na ci Birane Ngom metti na ci ay militants te combat bii di ñëw si suñu kanam du doon lu yomb ci commune bii ñu nekk su dee nag bëgg nañ ko gañ su dee nag bëgg nañ la ñu defoon 2019 ñu tollanti waat ko ci 2024 bii nii nañ ñu jox buuña saako bu deful dara du taxaw de te combat ko kuy dem ci combat danga war a am ay arme ak ay jumtuwaay te jumtuwaay bi ci njëkk mooy ñu falal ñu monsieur Birane Ngom ñu gestu Birane Ngom gestu njabootu Birane Ngom parce que mérité nañ ko te ci parti bi lañ bokk genn wàll gi toog fii yëpp dañoo jënd ay carte te APR defarul leen tous am na ci ñoo xam ne bu ñu desee tey APR ba waxtu bii may wax nii Birane Ngom moo tax mais du luñ ñu defar je vous remercie. muy dafa jot ñu wax ci monsieur Birane Ngom ndax ñun la jeunesse ñun ñi nga xam ne ñun ñoo nekk ci jeunesse man maa gérer jeunesse féminine ñun ñi nga xam ne ñu ngi ci jeunesse bi franchement ñun bëgg nañ Birane Ngom am dara ndax ñun de leer nañu ni Birane bu yoree dara dinañu jàppale ndax ki nga xamante ne nii dénkaguñ ko dara muy def te def jotul bés bu def jotee bu defee àdduna bi yëpp dinañ xam ne def kon dafa jot les autorités ñu ngi attirer seen attention ñun la jeunesse on est tous derrière Birane Ngom ndax Birane Ngom bàyyiwul jeunesse bi benn yoon ndax ku wax jeunesse wax emploi ku wax jeunesse wax formation Birane Ngom musu cee teggi tànkam te nag Birane dafa nekk nit nekk sénégalais yor njaboot ku ne xam na ni yor njaboot metti na waaye daa boole njabootam ak njabootu commune bi yorandoo ndax ku manqué formation ma ngi lay mottalil kenn xamul ñaata jeune la Birane jàppale pour ñu def seen formation kenn xamul ñaata jeune plus de 50 jeunes Birane fexe na ci ay pexe boppam ba wutal leen liggéey ñi nga xamante ni ñu ngi yëngu ci nawetaan tey jii nawetaanu commune Dieuppeul Derklé miin nañ Birane Ngom ndax kii ñëw parrainé la benn at bu neexul woon du la parrainé waat waaye dafa nef parrainage ndax da koo def jàppale leen ci anam bu ci mu mësta am jàppale leen jàppale bu leen kenn mësta jàppale mu jàppale leen ko moo tax xale yi jox ko bopp li xale yi di wax nag ñun moom la ñuy wax ñun Birane la ñuy topp ki nga xam ne nag ñun moom la ñuy topp yéen bu ngeen bëggee ñu topp leen da ngeen ñu koy toppal taxaw ci ay waawam jàppale ko mu am Yàlla moo leen fi tegoo dañu koy nangu Pastoor TV lu ngeen dugg dafay baax
Pastor bi